jërëjëf ñu ngi leen di nuyu tey fii ci Touba dëkk bu sell bi ci fajaruk àllarba gi xam ngeen ne dañoo yeewoo ab jéye joo xam ne moo am fii ci Touba 28 foofu nag jamono ji ab bâtiment moo fi daanu bâtiment bi nag am na ñu ne R+4 la waaye am na ñu ne R+3 la muy bâtiment boo xam ne nii daa nekkoon en pleine construction ñu ngi ko doon liggéey yeggul moo infondre wu ci fajar gi la daal di daanu jamono ji waa sapeur pompier ñëw nañ même renfort bi jógee Dakar yegg si nañu mooy ñi nga xamante ni comme ñoo ñëwoon bi bâtiment bi daanoon fële ca fi nga xam ne moom mooy deseroute Kër Mbaye Sarr gi ci semaine la ñu génn jamono ji gars yi ñu ngi ci di jéem a xool ndax danañ mën a génnee ñu nekkoon ci fii ndax kër gi daa taqaloo ak ay kër am na ñu wax ne am na ñu fi nekkee woon am na ñu fi nekkoon jamono ji daal moom la ñuy gars yi di wër sécurité ak noonu nekk ci liggéey bi pour mën a secourir ñi nga xam ne ñoom la yàlla dogal ñu nekk ci biir ba xam jamono ji mën a guñoo am information ka ñi fi nekkoon ñu ngi dund am faatu nañu waaye daal am na ñu wax ne am na ñu nekkoon ci biir depuis ci 6 heures du matin ba léegi daal nit ñaa ngi fi waa sapeur teel dañuy ñëw renfort bi jógee Thiès Dakar gis ngeen ñëw nañ ngir matal liggéey bi Info 7 nag mu ngi fi ngir fas yéene leen toppal li nga xam ne mooy l'information bi li mooy premier élément yi nga xam ne lañ leen mën a jox monsieur le maire bu Touba ñëw na waa sapeur pompier ñu ngi fi police a ngi fi gis nañ fi commissaire Jigane Sène ak ñëpp xam naa rek gis ngeen bâtiment bi lépp a yegg ci suuf nërmeelu xam naa dinañ leen ko toppal lépp loo xam ne mu ngi fiy ruusee équipe Info 7 mu ngi fi ngir toppal leen ko bu ko defee di ngeen am toute l'information yoo xam ne moo nekk fi mais bâtiment bi daa nekkoon en pleine construction gis ngeen ko nii boo xoolee lii lépp a daanu dal baa ngi nii gis nga man nag li ma seetlu mooy dal bi plein la woon duutoon urdu waaw loolu daal seetlu nañ ko ci bâtiment bi gis nga feer yeeg lépp a ngi nii mais daal bâtiment bi daanu na xamal nañu ne am nañu nekkoon ci biir waaye lépp rek incha allah dinañ leen ko toppal fii ci Info 7 TV ci Touba Mbacké fi nga xam ne moom moo nekkee ci 28 benn bâtiment boo xam ne daf fee daanu gis nga pokalin yaa ngi noonu nga xam ne pour jéem a wàq gës xool ci biir ndax ñi nga xam ne ñoo fa ne ñu jéem na secourir dafa mel ni am na kuñ gis gars yi génne nañu ab sër bu weex na li am na sër bu weex buñ génnee ne pour jéem ko muur gis nga ko nole ngeen koy seen ndax fi ñu nekkee dañoo